del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. ay ca mbokk internet Feeling Dakar mi ngi noonu tey nag dama seet si waat naanaan bu mag macha allah tey ci 1er mai bi di fête du travail nag ku ni travail wax ki ma seet si parce que nag kenn dootu ko présenté ci mim réew rawatina ci domaine bi muy yëngatu muy femme brave di femme de valeur di leader macha allah di royukaayu ndaw ñi tamit ndaw ñi bëgg a baax seen royukaay la ma seet si nag ajaratu Mame Ndiaye Savon maam maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu waa Feeling Dakar di nuyu sama sista bi toog di leen wax maa ngi leen di nuyu di leen wax dal leen ak jàmm. maam ñu ngi lay tatagal di la sargal di la jox sa yéeguwaay. wax dëgg yàlla ku ne tey bis 1er mai ñëpp xam na ni mooy fête des travailleurs. maam nga nekk liggéeykat macha allah bu kenn dootu ko werante ci mim réew. man Ami Collé bokk ma bokk ci ñi la choisir parmi tant de femmes yi nekk ci àdduna bi parce que nag bari nañ macha allah. mais comme ni la woykat yi choisir ba di la way man animatrice bi noonu laa la choisir tey jii ba ni Mame Ndiaye laay ñëw 1er mai dégg ko sama micro. waaw loolu moom dama ciy sawar ba pare dama cee kontaan bay bëgg a dee parce que nee naa leen yéen actualité rek ngeen di topp te comme tey la jigéen ñi journée bi ñu leen di sargal bu ñuy liggéey kon tey bu ngeen ma ci invité danaa ci sawar di leen wax invité ngeen ko jara invité. waaw invité nañ ko xale yu bëgg xale bruit macha allah. ndeysaan Mame Ndiaye yaayu Serigne Fallou ak Fatou. Fatou Thiaw ak Fatou Thiaw mi ngi noonu. maam ma lay laaj tey journée bi noo ko dundee parce que maa ngi la koy wax sax nga naan yow yëgoo ko woon. dëgg la waaw ñun dañuy sant yàlla rek di julli ci yonent bi di wax ñun chaque jour journée de travail la ñun amuñu dimanche amuñu lundi amuñu vendredi chaque jour dañuy liggéey ba tax na ñun bu journée bi am ñëwee sax ñun duñ ko yëg parce que ñun ay femmes battantes lañ parce que biñu nekkee xale ba tey jànguñu lépp dañ ko def sunu enfance yëpp dañ ko def ci liggéey ak travail kon dañ ci kontaan bu baax a baax. Mame Ndiaye gis nañ Mame Ndiaye ci diw yi lañ ko xamee woon mais it fekk naa fi ay greffage Mame Ndiaye fi mu ne nii mi ngi yëngu ci commerce bi bu baax a baax a baax moom idée boobu naka la la dikkalee. waaw man nag lii nii ngeen fi gis lépp sama liggéey la moom laa njëkk a def diw yi bi ma ko commencé ak léegi bu ma tee 3 ans ci la yam mais lii mooy sama forte. ak ay dàll ak ay saak parce que bi ma nekkee xale ba tey maa ngi ci Marseille di ambulant. jaar naa fu nekk nag fu metti jaar bu ne def naa ko ba mu des lu bon. parce que dama daan wër di ambulant jaay naa ci territoire yi liggéey bu ma dégg ni lii baax na wala boo ci jëndee di nga ci am dara def naa ko pour am ci dara ba tey yàlla may ma lii ma may di sant yàlla rek di julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur di wax ni fi ma egsi amul mbindeef bu taxaw ci àddina ne maa fi indi Mame Ndiaye ndax maa fi indi sama bopp. parce que dañuy gis Mame Ndiaye des fois day wax ay gros mots yoo xam ni ku taxawul dëgërul dëggantaan doo ñemee wax yooyu wax maam fan la base boobu lan la yaayam la wala sëriñ ak ko garantil wala maam fit boobu lu ko may. non fit bi soo nekkee xale yàgg daj lu metti ñu yàgg laa traité tous les noms ñu yàgg laa waxal lu nekk te nga nekk ambulant kat te ambulant ku ne xam na ni xolam day toj booy wax doo ko tey parce que kooku xolam dafay toj ba pare liggéey bu nekkee ci yow nga yàgg liggéey da ngay am fit parce que chaque jour da ngay tasanteeg doomu aadama léeg-léeg nga taseeg ku baax ku gentil mu jënd ba pare may la xaalisam léeg-léeg nga taseeg nit mu toroxal la ba yow sa xol day toj ba yow loo gis rek lu la sa bët bi may sa fit bi du la ko xañ parce que da ngay doon jàmbaar. waaw parce que des fois dañ naan maam day tëgg dënnam ba mu ëpp samay tëgg sama dënn sama caq yëngu. mais loolu terme la rek. loolu day neexal marketing parce que Sénégal fii pour nga am fi xaalis il faut ngay dof-doflu. te nit ñi xamuñu loolu am na ñu koy traité naan dafa ëppal am na ñu koy traité naan dafa bëri histoire mais ñi xam marketing dëgg tey liggéey ci wàllu marketing xam nañ man li may def parce que comme ñun suñu réew kumpa moo leen rey parce que tey bu tubaab boo demee Chine da ngay tudd yàlla parce que ñoom amuñu temps pour seetaan nit ñoom lu ñuy focus pour seen bopp ñun nag nga dem France wala nga dem États-Unis ñoom dañuy focus pour lu ñu am Sénégal nag boo fi bëggee nekk di liggéey
dañoo dëñ kumpa il faut nga fëgg sa dënn ñoom ñëpp mën la seetaan ba nga mën a wax ay bal ñu mën la xam lan nga bëgg a wax. kon maam mën na ni wax ji daal promotion la. promotion la nañ ko jàppee promotion. parce que man awuma temps pour waxal nit lu ñaaw. awuma temps pour traiter nit tous les noms léeg-léeg damay wax loo xam ne sax su ma paree man seetaan ko damay tiit. parce que xam nga lu tax may tiit. parce que ni ko nit ñi di jëlee ak man ni ma koy jëlee du benn man nitu ambianceur laa. man kaf laa xam foo dama firi. parce que nit mënoo nekk xale dund lu nekk sa àddina yàlla teg la bépp métti tey yàlla bégal la nit ñi ne la yow doo bég. métit yooyu nag laa bëggoon tey ndax wax dëgg yàlla ku fi dem dañ naan ku fi daanu sa ndey la ba max waaye ku fi demit sa ndey la buux ba nga yegg fa nga jëm. maam loo dund benn anecdote rek boo xam ni métti na nga dund ko ak sa yaay. waaw man nag ko doon wax loolu moom du ma ci xuus ndax xam naa ni li ma dund ak sama yaay ci ay anecdote su ma ko nettalee Sénégal du ma fi jóge parce que man bi ma nekkee xale ba ni ma màggee sama yaay mosul am bànneex mu ngi doog am bànneex sama yaay dafa yàgg ci naqar dund naqar bu ne am naa sama benn photo boo xam ne dama jékki-jékki saa gis ko sama Facebook lañ ko jëlee nit ñi publier ko Facebook boobu sax xamatuma lu ma fa bind mais comme Sénégal dañuy topp nit ba mu sa jéem nañoo jënd sama Facebook ba jël fa ay photo sama yaay mosul sol tiset ak musóor ak sër bu ànd sama yaay man maa ko xamal yére bu ànd mu nekkoon ku ñu xeeboon koo xam ne nawloo wuñ ko woon parce que Sénégal boo fi nekkee yoroo amoo ci sa biir kër papa non pas sama kër papa ci fa mu nekk parce que famille léegi man gëmuma ni famille dañoo bon ñun sunu famille bonuñu dañu baax mais comme nit boo nekkee ci koñ pauvre yoroo dara foo dem duñ la faale duñ la nawloo boo nuyoo sax duñ la fay te en général ñoom lañ daan jiin sax ku néew doole rek ñu ne nitu guddi. buñ la jiiñul càgga dañ lay jiiñ dëmm dañ lay jiiñ dëmm parce que kuñ ne dëmm la rek boo xoolee du reer guddi. dëgg la ku ñu ne kii mooy noobul day reer ndekki añ te sama yaay dafa bokkoon ci yoonu dafa bokkoon ci ñi gën a sonn ci àddina man maa daan liggéey di dimbali sama yaay. loo daan liggéey ci marché bi laa daan nekk damay jaay ndox maa ma jaay boisson top maa ko njëkk a jaay Sénégal top bi muy génn maa ko njëkk a jaay Sénégal dama dem benn biki ridis jënd ko fa 200 ma ñam ko mu neex ñu bindoon numéro bi ci notice bi ma woo leen ñu may livrer ndox ma koy jaay ci buntu marché bi di ko toj glace dem marché poisson dem jënd ji frigo yi ñuy def jën yi teg ko di ci def ndox ak top di ko jaay pour mën a dimbali sama ndey. gis nga Sénégal bu ñu toogee di critiquer Mame Ndiaye dafa beew dafa réew dafa fuuy alal bu la dabee dangay réew man maa yey réew ku daan togg añ tibb si ndekki subaam te bu ko ndekkee bu ngoonee day lijjanti lu mu togg pour lekk ko ngoon pour tibb ci añam boobu réew ma woon parce que kenn xamuma kon tey bu ma yàlla teralee maa yey réew Sénégal nañuy bàyyi kuy cant ñu ne la da nga réew da ngay wanewu kuy cant ñu ne la da ngay wanewu ak cant la ndax bu la yàlla teralee dangay feete sa victoire parce que dama ko muñ. sang bu tedd bi Cheikh Béthio Thioune sax da daan wax ak cant dafa niroog wanewu Sénégal na dañuy jaawale cant ak wanewu Sénégal réew mu méttee nekk la. réew mu méttee nekk la mi ngi noonu maam foofu laa jëm sax parce que nag dégg nañ fan yi tout récemment. Sidi Diop woy la woy bu rëy moom yow ak bébé Eva Sarak ñin ñi naan polémique bi bëri na nag fi mu toll nii surtout ma fan yi bi Wally Seck defee anniversaire am Tické Laobé dem Wally way Tické dem ñu ne defante la entre Sidi Diop dala doon xeexee. parce que Sidi Diop moo may xeexee. mbaa yëg nga ni Wally Seck mënu ma may man Mame Ndiaye Savon lu ma amul. fii laa ko waxee site internet samay wax du yam. Sidi Diop mënu ma may man lu ma amul. ba di ma woo man kenn di ma def guerre mbaa xeex mbaa yëg nga ni Wally bu ma woowoon léegi ma sol sama dàll dem. man duma pour kenn artiste duma pour benn artiste man fi ma egsi maa fi indi sama bopp du waykatama way ma siiw Wally wayuma ma siiw Sidi Diop wayuma ma siiw Wally bu ma soxlaa léegi su ma woowee damay sol sama dàll ma dem Sidi Diop bu ma woowee damay sol sama dàll ma dem man kenn du ma geere ndax li ma am maa ko moom te maa ko liggéey te musuma ci dem palaat te ku ma ci dem ci sa chaîne man maa lay teral waaye doo ma teral
preuve kon bi man kenn du ma preuve génne bi année que loolu nga wax mën naa ko seede ndax Sidi Diop bi muy wax dani musula gis musuñu gisante way bi mu la wayee ba pare ci ngay doog a gisante Sidi Diop. Sidi Diop mës nañu gisante xam nga fan la ñu gisantee appel laa dem fekk ko fa ma ambiance ak moom ñibbi Wally Seck musuñu gisante stade bi la ñëwoon ñu gisante man ak moom mu nekk nit ku baax way ma ci yéene ak xol te man ma koy bégee man wayu Wally dama koy teg damay teg wayu Sidi Diop artiste bu génn way dama koy teg man duma pour kenn Kéba artiste Seck la njëkk a way mais ba mu la wayee polémique bi wayu Sidi bi defu ko woon. Kéba Seck bi ma wayee polémique bi comme nii la woon réew mi daa daanu Kéba bi ma bàkkee réew mi dafa daanu Kéba li ma way dama naan benn artiste du ma ko wayati ci àddina parce que way bi yóbbu na ma partout dans le monde xale yi doog a judd sax da ngay gis ku yéegu xale buy jàng wax ne Mame Ndiaye Savon kon kooku dama bàkk Sidi Diop ñëwaat teg ci way boobu avant Sidi Diop Wally Seck moo ma wayaat Wally Seck bi ma wayaatee Sidi Diop ñëw wayaat ma mais man sénégalais yi laa bëgg ñu xam lenn ci man li may wax chaque jour du yëg boppam du dara comme li ma naan du ma emprunté jeg du ma costoor samay maas tay la safe xam nga lu tax man du ma pour Sidi Diop du ma pour Wally Seck du ma pour keneen ak keneen su ma amee envie dem baali ci Wally Seck damay dem baali ci Wally Seck te Sidi Diop du ma woo ne ma lu tax nga dem ci Wally su ma bëggee dem ci Wally damay dem ci Wally te Sidi Diop du ma woo ne ma lu tax nga dem ci Wally man sama poste laa yaakaar damay liggéey di tedd parce que li tax ñu def constat boobu sax mooy gisuñu la ci 3 jours vogue Wally Seck yi ci kalaw ba ma nga fa woon te yéen a bokk li ngeen di def loolu la Sénégalais xalaat ni peut-être Mame Ndiaye ak Tické dañoo am malentendu. non man mënu ma dem vogue mënu ma dem ci Wally Seck bi xam nga lu tax parce que dama dem soirée Sidi Diop am fa déception léegi man ma xaw a tiit ma xaw a ragal mais invité woon nañ la non man Wally du ma xaar mu invité ma parce que Wally artiste la day way mu neex Wally du ma xaar mu invité ma man bu ma sawaree su ma bëggee dem tey soirée Wally Seck samedi damay dem soirée Wally Seck dem fecc ba doyal ñibbi si waat mais yow ak Tické Laobé amul benn problème non loolu ci kës maak moom amuñu problème parce que sénégalais yi loolu lañ wax ne naan Mame Ndiaye dafa am ak Tické problème moo tax Wally way Tické moom du nangu loolu sax Tické Laobé du cuune te man it du ma cuune ay Tické temps yi xew na loolu dama koy ñaanal mu gën a xew ndax benn gang bi la dëgg la ndax tey ñun ñoo doon toogandoo di lekkandoo di naanandoo mu metteendoo ñu muñandoo ba tey yàlla ñëw dëgg la te yàlla na ko xew bi gën a jëkk maam lii day montré ne nag grand cœur la yore xol bu rafet la yore macha allah parce que nag dañ naan nit bala nga koo xam nga toog ak moom wala bala nga koo xam nga jege ko parce que wax ji bëri na Mame Ndiaye nii Mame Ndiaye naa Mame Ndiaye naa mais nag Sénégal a baaxoo loolu Sénégal bëgguñu kuy dem foog ñu am lu ñu galgal ci say tànk waaye doom bu la sa ndey gërëmee sa baay gërëm la amal fit foo loo yóotu li ma sa papa naan ma loo si fit may duggal saa xol loo ci dugg di nga ci génn waaye maam yaakaar naa ne yow it foofu nga taxaw non man ragaluma dara ci àdduna man lu ma sama bët bi may sama fit bi duma ko xañ ndax réew boo ci nekkee da ngay gëm sa bopp gis nga Sénégal dafa baaxoo benn affaire boo nee du ma emprunté jeg du ma costoor samay maas dañuy jël wax ji teg ko keneen wut kuñ ko moomale fekk du foofu xam nga loolu lan lay firneel nit ku gëm boppam nit ku yaakaarul kenn nit koo xam ne lu nit mën a am ci àddina rek yaakaar na pour am ko parce que man bi ma nekkee xale ba nii ma toll musuma am ko ma dimbali ma zeng bi da nga daan gis ko am palaasam nga bëgg a dem ci buntu palaasam mu may la nga toog fa di pause ñu bañ ma dem ba jàngat loolu def ma gaynde ma dem di ambulance su ma sonnee toog fenn noppalu kon tey bu ma yàlla teralee aw ma droit topp ci ginnaaw nit parce que bi ma ko soxlaa aw ma ko woon kon du ma topp ci ginnaaw nit kenn dimbalewul déception boobu noonu nga jëlee woon ci soirée Sidi Diop boobu man toog naa ci def nañ ci ay plateau yu bëree bëri déception boobu maam noo ko dundee non dundeewu ma ko dara ndax ñi dañ ñi am na ñoo xam ne dañ ñi maam mérité na loolu am na ñoo xam ne nee nañ maam mérité wul loolu ñi ni kompaloo la Youssou Ndour ku ko gën a fort Sénégal am na ñu ko nangul am na ñu ko nangulul Thione Seck bi mu génnee àddina la ko nit ñi nangul man lan laa simple doomu aadama ñi ma gën a fort ci àddina ñoo fi ne te nit ñi nanguluñ leen dëgg la man gis ngeen man ku ma bañ ay réemu nga may def dëgg la ndax ki ngay bañ moom amul xolub ki ñaan te amul ku muy xool di am ci yow xolub ki ñaan te ki ngay bañ day wéeru foo ko fekk man damay wéeru tout le temps parce que aw ma jotu ñi ma bañ ndax tubaarkàlla ku ma bañ boo duggee ci TikTok bi
soo critiqué waat même boo ma bañee bañ dinaa wax lu la reetaan loo kon bañ ma yombul. dëgg la parce que foofu dañ doon wax naan maam bi affaire bi amee tak waroon na def nànk ba jot Sidi ba pare avant muy woo benn site internet. man noonu laa mel damay réagir bu ma dara dalee nii. damay réagir ba pare doog réfléchir. loolu mooy sama cat. man maam dama koo bëgg. loolu mooy sama cat parce que xam nga lu tax. sama xarit bi. ku yor téléphone ci àddina xam nga Mame Ndiaye Savon ku yor 9 tous sax xam na ma. ndax bu sa téléphone sonné dina la ne ndax xam nga Mame Ndiaye 9 tous. ku yor téléphone TikTok yi. TikTok xam nga Mame Ndiaye Savon xam naa nga bañ maa xam dafa am ñun ñoo xam dañu soxor. te man xam naa ni mbir mi du ci Sidy Diop. ndax bi mu toogee ba wax ma xam naa ni du ci moom ndax tey bu sañoon man ma toog taxaw ci biir nuñ koy waxatee ci biir plateau bi fecc fa. kon complot bi ñu doon wax am na ci. non man wóoruma ndax complot la parce que du ma wax lu ñaaw loo xam ni wóoruma du ma ko wax. mais ki fa nekkoon dafa soxor. parce que bu taxawee ni kii du dugg. te mu xam ma bii visite bi dafa soxor. parce que bu taxawee te xam ma ñu ne ko Mame Ndiaye Savon la nanguwul ma dugg kooku dafa soxor. est-ce que moom it doon juutaale buzz rek promotion. waaye buzzam bi wex na ko xaat. dootu ko defati. dootu ko defati. non maam rek laa bëgg man maam rek laay topp. yii dootu ko defati. mi ngi noonu Mame Ndiaye waaye Sidy Diop yaag Sidy defe naa ne jàmm ji dellu si na. Sidy musuñu jote dara. parce que lim ma way kum ko way doo ko jàppal dara ci àddina. te dama demoon pour ngénte ji way bi ba tey pareegu ma. ngénte boobu nga doon ngénte léegi li nga mbëbatoon ci jour ngénte ba jox nga ko Sidy wala jox ko. non joxuma ko parce que ñu ngi waaj a dem Zénith. te da nga Zénith nga koy joxe. Zénith laa koy joxe parce que daf ma invité ne ma lu la liñ la defoon mu naqari la dama la koy fajal parce que day gor. ànd ak gor muy Matar Diop suba teel. te tey liñ ma def daf leen a naqari. parce que ku mel ni Mame Ndiaye Savon nit waru ko téye fenn. dëgg la comme man damay dem fenn ay policiers ne fa duñ ma téye. kon visite normal simple waroo maa téye. visite bi peut-être buzz la doon utaale rek. waaye comme ni nga ko waxee rek buzz bi wex na ko xaat. wex na ko xaat. maam kontaan nañ bu baax a baax nag. ci dalal la Feeling Dakar. parce que nag yàgg naa bëgg invitation bi yàgg naa bëgg waxtaan ak Mame Ndiaye Savon ndax damay toog ci plateau bi toujours di Mame Ndiaye Savon. dëgg la tey nag ma ñëw fekk si ko. mi ngi noonu ci 1er mai bi. fête du travail képp ko xam Mame Ndiaye xam ko ci liggéey képp ko xam Mame Ndiaye xam ko ci jom xam ko ci ngor xam ko ci déjà du muy waxee nii nga xam ni nit ku humble mooy wax nit ku sympa mooy wax nit ku simple mooy wax nit ku modeste macha allah mais Sénégal nag dañoo baaxoo kun xamalul dara foog ñu sosal la ku leen neexul it neexu leen. waaye maam macha allah looy tàggatoo. waaw maa ngi leen di sant yéen ñëpp ak waa Feeling Dakar di leen wax ay nit ñu baax ngeen. parce que lii sax duma ko nangu nit balaa ngaa ñëw di ma kii foo nga jëlal ma nga jël rendez-vous wala dara parce que sama liggéey mayuma may jël nit koo xam dafa ñëw ni brusquement. mais comme dañu naan nit dafay yaru. te bi nga ñëwee donte mag nga mais danga maa wan yar. parce que da nga dugg rek sourire. reetaan ne ma Mame Ndiaye man la waa Feeling Dakar. mais am na ñoo xam dañuy ñëw ne déj sa kanam mel ni affaire bi force la. lu la yaru mayul ci àddina du la ko xañ. loolu moo tax ma jël sa émission mais man boo ñëwee di def ak man émission. journaliste xam na li ma la ku ñëw dama lay dàq. mais nit ku baax nga. di la ñaanal jàmm di ñaanal télé bi jàmm di ñaanal borom télé bi yàlla na télé bi ful. ci darajay Alaaji Fàllu Mbàkke di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam. di leen wax Mame Ndiaye Savon l'international la. lu mu def rek. nañu jël lu baax la mu mës a def taf ci lu bon li ndax nit du ñàkk mu juum te man doomu aadama dong laa léeg-léeg damay neexal réew ba mu neex waaye cat du weesu parce que nit ñi duñ la bàyyi ñay xabtal ña ngay xabtal ñay def lu bon ña ngay def lu bon waaye yàlla rek moo mat a sédd ndax man li ma wax rek du ma def kenn lu bon waaye képp ku ma def lu bon. Mame Ndiaye dafa am ñuy ñëw di ko def. non waxin la dégg-dégg la laaj. waxin la dégg-dégg la laaj. comme nit ñi bëgguñu ko avancer bëgguñu ko dem ak ñaar ñuy ànd dañuy jéem a taxaw seen diggante di ci def lu bon ak di def ñoom rek laay bàyyil message di leen wax Mame Ndiaye deful kenn lu bon waaye képp ku ko def lu bon bàyyi na la ak yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke maa ngi leen di sant bu baax. mi ngi noonu amoon mbégte contentement bu baax a baax macha allah fii ci Pikine ñun doomu Pikine lii la Pikine mi ngi nii Pikinité dalaloon Mame Ndiaye Savon fekkoon ko fii ci place am vraiment mu nekk ku baax comme ni ma ko waxee léegi rek ku sympa ku humble vraiment bi ma egsee rek ni ko maam dafa ne ma toogal xam nga bu doon keneen la bu ko neexee mu ne ma yow loo fii wut kan moo la wax ñëwal ñu def interview ak affaire yooyu yëpp
mais loolu yëpp amu ci ma fekk ko employé mi macha allah ñoom tamit ñu nekk ñu généreux ñu baax macha allah comme daal noonu la ko waxee montre baax yëpp ñoo bokk heure di béggee internetu Feeling Dakar yëpp di béggee madame Diop Bijou Bamba di jottali Mame Ndiaye nuyoo madame Diop di ko ak Bamba équipe bi ma àndaloon yëpp Maymouna Dagar Aïcha mi réalisé émission bi ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant leen wax nag tenue yu yaañ yu xew yi maa ngi maam sax ñoo nduroo li ñu sol ku ko bëgg da ngay dem marché Dio seeti Ndella Fashion numéro bi après dinaa ko joxe di remercier bu baax a baax ku jaar ci maquillage bi greffage bi tout Awa Sakho borom Ablim coiffure ak Ablim couture yëpp nekk fële ci HLM Grand Médine bëggee naa leen mi ngi noonu ci bitigu Mame Ndiaye Savon ñu fekk fi benn doomu Mame Ndiaye Savon ñu bàyyi ko mu nuyoo Ndiaye nuyu nañ la maa ngi nuyu internetu Feeling Dakar yëpp di la nuyu yow Ami Collé di la wax que ne kontaan naa puisque dama ñëw rek toog nga ne ma ñëwal toog nga wax te loolu yombul mi ngi noonu yow dangaa ba maam nee na doomam nga kenn nga ci moom te yàlla mi ngi dogal tey ngay doog a ñëw ci boutique bi tombanteeg ñun waa Feeling Dakar ñu ñëw seet si ko donc sa digganteeg Mame Ndiaye lañ bëggoon a xam tuuti rek bon maam nag je peux dire sama idole la depuis que maa ngi commencé miinu ma sax wax si ay écran puisque c'est la première fois mais moom bi ma waxee ñëwal toog dama am courage ñëw toog pour wax dëgg la parce que teguma comme ni ma waxee que ne man teguma ko bët moom moo ma tegul bët parce que yombul tey nga nekk xale commencé ci métier boo xam ne defuma si 1 an man jaay diw da ngay jaay diw voilà mais def ma ci 1 an dañu commencé rek mu dimbali ma jàppale ma ni ñëpp dem leen ngeen abonné ci comptam je peux dire que en quelque sorte lépp lu ma am c'est grâce à elle ndeysaan voilà te dama si reconnaissante jusqu'à ma mort te tey yaa ngi doog a ñëw ci place waaw c'est la première fois ma ñëw fii musuma fi ñëw kon mën nañ mais musuma fi ñëw mën nañ ni Mame Ndiaye Savon numéro 2 en quelque sorte wala taawu Mame Ndiaye Savon waaw tey Ndiaye métier bi ngeen nekk tey di fête des travail wax dëgg yàlla muy métier bu bari tendance noo ko dundee bon man déjà tendance bi pour man dunduma loolu parce que ñàkk dund loolu moo ma indi fii nii tey parce que amaana tey lu ma def nii am na ñeneen ñoo xam ne doonuñ ko woon def doon ay rëy la wala nga xool que ne nit ki da ngeen bokk métier ngeen tegante bët wala dara man dunduma loolu parce que nit fu mu nekk wërsëgam fekk ko fa bari na concurrence certes bari na wax bari na coow mais ku nekk du lekk lu dul wërsëgam. dëgg la sa xamanteeg Mame Ndiaye Savon fan la jógee. sama xamanteeg maam maa ko gis sur TikTok boobu bu mu commencé coow li bari parce que moom. ni mu mel nii léegi la même bi mu doog a commencé. ñun ñëpp quand on se rappelle. dañ doon génn ñu bari critique la woon. mais am jomam moo ko andi fii. léegi ma xool ko. bi may débuté moom kese rek moom moo fi nekkoon. en plus li mu doon liggéey neex na ma. te lépp lu ko nit ci wax da doon focus ci liggéeyam. ma ne bon. kii li muy def bëgg naa ko man déjà puisque man sama passion la te moom aussi bëgg naa ko ma jël ko def ko idole. maam moo la jàngal moo la formé. non pas formé man li may liggéey moom kenn formé ma si dama ko mën waaw dama ko mën après ma def. mais yaa ngi jaay ay diw comme ni ko maam di defee muy dox. waaw sant yàlla. macha allah xam naa ni kon. dinañ laaj maam rek sa digganteeg moom comme xam naa comme ni nga ko waxee macha allah ndax miinoo écran ku la xool sax xam ne miinul écran mais nag Ndiaye mu ne réew mi moom fi mu toll nii comme ni ko maam di defee foog nga jàng loolu comme mooy sa idole. c'est vrai wax bi moom mooy loolu man daal je suis dans mon coin toog. maa kontaan parce que Ndiaye mi ba mu fiy ñëw woowu ma téléphone te bu ko neexoon yaa ngi dégg damaa kontaan ndax Ndiaye mi ba mu fiy ñëw woowu ma téléphone. kii ma fekk na ko fi sax borom émission bi dañoo toog rek mu ànd ak yaayam ñëw mu nekk xale bu baax xale bu yaru xale bu am personnalité bañ na ko ba mu ñëwee génn ci télé bi mu njëkkee ñëw ci internet dafa ne kii mooy sama idole muy Mame Ndiaye Savon te loolu du lu ndaw daf ko def te lu ndaw tey mu ñëw seet si ma ak yaayam te woowu ma téléphone yëgalu ma defuma dara sama doom ji dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla may langu jàmm ak salaam bu boobaa dina xam kan mooy Mame Ndiaye Savon ndax li yombul ci milieu bi ñu bokk même milieu bokk di jaay diw di defar diw mu ñëw jël boppam magalee ma ko pare ndayalee ma boppam ba pare bëgg ma di ma indil lu ne la may indil te du ñëw cag-cagam bee toog la koy jox kooku lu ne la may indil Ndiaye ba ci koor gi daf ma doon indi suukaru koor ak lépp maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ndax nee naa leen liggéey bi amul soxor amul iñaan ndax ku ci nekk sa wërsëg ngay lekk ku lekk lu dul sa wërsëg da ngay fat
barki Serigne Fallou Mbacké séntu asamaan taxut jaruta buuxante ndax fu waay taxaw di nga séntu waaye moom xamee na ko noonu mu nekk xale bu ñu yar xale bu am personnalité ndax tey ku ñëw ci internet bi rek di jaay diw man ngay jëkk a defanteel moom daa ñëw ne defantewu maa kii damay topp ci ginnaawam kon kii ku baax la dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle ci darajay Alaaji Fallou Mbacké del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information